maanaam vidéo bu yàgg ak vidéo tey ak vidéo bu subaa ci yam maanaam internet waxoon naa ko waxati ko gis nga lii rek laa doon wax lii dong laa gisoon internet du pour saaga du pour xase du pour gaari waale du pour dara parce que gars yi jamono dafay dox gis nga ko de tey jii indiwaat nañ vidéo boo xam ne nii jamono yooyu noonu mi ngi saaga ndax boobu dafa meroon boobu dañoo nekkoon ci xeex bi waaye gis nga indiwaat nañ ko gis nga ko yow am nga sa plateforme ubbi nga yaa ngi dugal sa vidéo dem nga ba jëmmi jamono nga ni dindi naa vidéo yëpp déedéet gars yi capturé nañ ko ba demaan na ci yeneen plateforme ñoo ñu denc ko mën nañu dem ba jëmmi jamono say sa toog ñu génn wat vidéo yooyu noonu moo tax ma leen di wax ni leen moytu leen internet du da ngaa créer sa compte rek xas nga fa nit saaga nga fa nit voilà gaarawaale nga fa nit voilà léegi nag dem nga ba xalaat ni maanaam lii kat wóorul naa ko dindi nga dindi ko ci sa plateforme ba mu jeex tàkk set wicc ba nga jàpp ni maanaam vidéo moom sa nekkatul ci internet bi ay gars yi jékki-jékki jóge fële na leen génn sa vidéo boobu ni ko bàcc ci biir internet bi voilà parce que tey ak suba ak ginnaaw subaa ci yem saa soo nekkee ci internet bii na nga ànd ak sa xel voilà tax xam ni maanaam mbir mi moom dëgg la dina metti lool looy xeex lu nekk dina metti lool waaye nga ànd ceeg sa sago voilà nga ànd ceeg sunu sago voilà ndax nit moom dina am foo xam dina fa toll foo xam ne ni pour mu mën a génne li nga xam ne moo nekk ci aw yaramam wala ci xolam mooy saaga rek dagg di tafaat waaye xamul ma ngay def ay laay fam di tifaat waaye bis dina ñëw ñu génn la doo ko moo tax ma doon wax naan leen internet du pour saaga nañu bàyyi saaga yeeg ya ci aju ndax xoolal dafa am foo xam ne boo fa tolloo buñ la génnalee sa vidéo yi nga xam ne ni da nga doon ŋàññee nit ñi da nga doon ŋàññi nit ñi ak di saaga nit ñi wala yu xoolal nga dee wute ko sax moo la koy gënal parce que dafay am foo xam as boo xam ne boo ca tolloo sa ay sët wër la sa ay doom wër la mu leer na yow fi mu toll nii yaa ngi ci buntu dee nga xam ne maanaam yow li la dese ci àdduna bareetul ñu lay génneel vidéo yooyu sa doom yeeg sa sëriñ ñu ne awa maam ndax ki yow loolu dafa nekk loo xam ni mat nay moytu ko moo tax man leen internet tey leen ci voilà kenn ku ci nekk mën nga cee voilà wax li nga bëgg a wax te doo ŋàññi doo saaga doo xaste chaque jour ma leen koy wax waaye boo nekkee xale nekk jeune voilà liñ lay wax doo ko dégg fii lay dugg jaar fa ci def parce que doole ji ngay utiliser da ngay jàpp yow koo dajee rek wala koo jàpp rek war nga ko mën a te bu ngeen dajee war ngaa mën a jëflanteeg moom du noonu da ngay sóor xam ni nag doole moom ndaw la waaye mag yi day daal di ñëw yu bari dafa mat di sóor di bàyyi xel moo tax vidéo bi ñu bari dañ cee trompé wu voilà ñu bari trompé wu nañ ci ndax jàpp nañ ni vidéo bu bees la fekk du vidéo bu bees vidéo bu yàgg la voilà moo tax nag tey ji biñ ko tegee dafa mel ne lu bees voilà mi ngi noonu gis ngeen ko voilà adduna noonu lay doxee chaque jour jamono moo tax gis nga histoire chaque jour dafay wéy di nettali histoire dafay wéy di des surtout nag ak xarale yu bees yi nga xam ne voilà technologie dafay gën a avancé voilà xarale yu bees yi voilà ak la nouvelle génération dañuy mën a denc ay vidéo di ci def loo xam ne nii yow ndegam yow si sa jëmmi bopp mën nañ laa photo bañ la photo ba pare photo bi du photo xarale yu bees yi mën koo def vidéo mais loolu waxtu balaa nag vidéo kon daal nañu gën a fukki saat gën a bàyyiwaat xel gis nga liggéey bi fan la nekk mooy wane suñu réew fi mu toll jàppale suñu réew ñu bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóoradoo xasse yeeg yooyu gaaruwaale yooyu Sénégal war na koo dépassé waaw lañ doon xeex nañ ko ba pare ñañu bëggoon daal ñu jóge nañ fi ñoom nag xam nga dañu bàyyi ndax xam nga ki la fi jëlee chaque jour da ngay jàpp ne ni mu def ba jëlee la fi moom it noonu la bëgg a def ba jëlee leen fi moo tax Sénégal pour ñu defar ko du yomb parce que chaque jour saa su nekk du ñu gëm yàlla ne ñun kat ñoo fi nekkoon doxal nañ voilà nañu bàyyi ñii ñu doxal ñu topp seen ginnaaw buñ demee ba voilà ba nga xam ñu ngi laaj kàddu askan wi après ñu ñëw nag door a opposé wu duñ def loolu dañ fi nekk rek voilà ñoom it moo tax Sénégal pour mu avancer du yomb voilà parce que ñii fi jëlee woon chaque jour saa su nekk ñoom dañuy jàpp ne niñ def ba jëlee leen fi ñoom it mën nañoo def noonu ba jëlee leen fi lépp duñ ko teg ci xam-xam te fi mu toll mbir mi ci xam-xam lañ ko war a teg voilà teg ko ci xam-xam ku ñu jël sa poste rek wala ku ñu remplacer sa poste rek nga bëgg a siiju bëgg a voilà doxalee noo xam ne ni du noonu moo tax Sénégal aywa dañoo boo demoon ci yeneen réew yi nga xam dañoo développé
te xam ne xàmmeewuñ ki nekk ci gouvernement bi ak ku nekkul ci gouvernement bi da ngay xam ne développé rek a neex ak gëm sa réew voilà nag am nañ yaakaar ak régime bi voilà beneen bi ci des tamit moo di voilà beneen bi ci des tamit moo di ñi nga xam ne dañuy yalwaan ci mbedd mi jógee ci yeneen réew ñëw suñu réew yi loolu moom sénégalais yi dañ koo wax ba sonn gisoon nañ sax ne am na ñun ci jàppoon ñu bari delloo woon leen seen réew delloowaat leen ci seeni réew waaye teewul dafa mel ni ñëwaat nañ parce que feesaat nañ dell ci mbedd yi te du ndakaaru dong de léegi dañoo muus bu ñëwee dañuy tas ci région yi léegi moom nekkatuñ Dakar ñu ci ëpp dañoo tas ci région yi Sénégal yalwaan daf fee dox parce que sénégalais yi dañoo laabi te yenn sénégalais yi dama yàlla jéggal ngeen baal ma ci kàddu bi yàlla lañ gëmul ñoom jàpp nañ ni lépp rek ci ay xarfa koofa lañ ko war a teg te loolu bokkaale la loolu bokkaale yàlla la saraxe mooy ki nga xam ne dafa jóg dem jënd fee sukkaram wala mu jënd guuraam wala mu yëkkati ci xaalisam ci alalam daat koy joxe te yàlla tax defu ko ngir lenn da ko joxe rek te yàlla tax loolu moo yombatul am na nag mais yombatul ñu ci bari buñ koy joxe xaalis a tax wala doomi jàmbur duñ bëgg a takk wala laneen ak laneen yoo xam ne ni ci ay xarfa xuufa la jëm te yooyu daanaka mën naan du dara yooyu bokkaale la nit ñi koy def xamuñu ko te bokkaale bu mag la wala baaxul voilà nit ki booy sarxe da ngay sarxe te yàlla rek tax nga xam ne bu ëllëgee pay yàlla kese nga ci am mais bu ëllëgee lee nga sarxe de ak nen lay doon moo tax nag étranger yi rawate na Niger nga xam dañoo xaw a pauvre ñoom Niger dañoo pauvre sax waaw ay Niger voilà côté yooyu ay Tchad waaw bari na ci ay réew yu bari yoo xam ne daal fii lañ focus jëm si mooy Sénégal gis nga leen Sénégal lañ fees dell Sierra Leone yeeg Niger rek ñooñu te ñoom bu ñu ñëwee liggéeyuñ yalwaan la ñuy def ay doom la ñuy indi fii doom ju nekk dañ lay tas ci biir terrain bi ngay yalwaan jàpp ci loxo yi nit ñi nag nit ñi amatuñ jàmm amatuñ salaam bu looy jéggi si feu rouge yi ñu téye sa loxo yi te loolu c'est pas normal gis nga am réew buñ ko organisé wul maanaam étranger yi ñu yemale leen ni leen yéen fii ngeen war a yem lii waru leen ko def ak lii ak lii loolu réew yëpp la am Sénégal loolu réew yëpp am Mauritanie yii gën a jege rek dañoo encadré étranger yi tegal leen lu mel ni midi Mauritanie gii rek laa wax de demaguma ay Maroc demaguma Tunisie demaguma Côte d'Ivoire nga xam ne foofu da ngay am résidence bi da ngay dagg résidence voilà chaque année da ngay dagg résidence par wala chaque 6 mois voilà ay kër yoo xam da nga ko war a am pour ngay mën a circuler voilà yalwaan dañ ko fay tere voilà yalwaan pour nga gis ko fay def problème la ak yeneen i réew yoo xam ne ni loolu amu fa mais xam nañ ne Sénégal moom laabir nañ laabir goo xam ne nii te ñoom gis nga man waxoon naa gisee bi ñu yóbbu gaa yi noonu bi ñu roñee gaa yi di leen yóbbu defoon naa ci benn vidéo nee naa leen lii de yàlla na am suite maanaam lii daal yàlla na nekk loo xam ne lu jëm ci